mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi présenté wu maa ngi tudd Abdoulaye Seck maa ngi dëkk Mbayar nekk bokk ci groupe solution te Djiby Ciss jiite ko. waa li waraloon suñu teewaay fii tey mooy groupe solution ñoom ñooy def financement yi ñuy def ci village yi, financement aux femmes yi ñuy def femmes 100 000 financement boobu moo ñu fi tax a teew tey parce que groupe solution Mbayar lañ ñëw tey pour ñu financer leen à hauteur de 8 millions la ñuy financer mi nekk 80 femmes 100 000. moi am naa ci satisfaction kontaan naa ci trop parce que lii dafa di loo xamante ne jigéenu Mbayar dañ ko yàggoon a demandé ba yàlla indi ko tey kon donc du ma def lu dul kontaan ci. sama dernier mot mooy Djiby Ciss maa ngi kontaan ci moom trop maa ngi kontaan ci waa Mbayar parce que vraiment ni ñu nekkee sama ginnaaw tam kontaan naa ci trop maa ngi kontaan ci waa groupe solution yëpp.